أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullah groupe Al Awraad ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi muy góor jigéen mag ak ndaw di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm di balu xaq tey baal ñëpp di ñaan sunu borom boole ñu jéggal di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi si Abdou Samad Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér gu yaram di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur Serigne Maam Serigne Sambo di jaajëfal sëñ Pape Cheikh Fall ci njàngale maam solo mi waaye di jaajëfal sëñ Babacar Lo may seen ci kaw di jaajëfal ñëpp rek tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina di jàmbaar joo xam ne liggéey na si yoon wi liggéey bu rëy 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 liggéey boo xam ne foo xool gis ko foo lambu daj ko liggéey boo xam ne du dañ mukk di nekk lampu bu ñuy ñiitoo ba faw yàlla ñu ko yàlla doole fayal kon tey jàmbaar jooje maam Cheikh Ibrahima Fall moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam comme niñ ko baaxoo àndek yéen ci ndigalal kilifa gi si Abdou Samad Mbacke ibnu Serigne Souhaïbou maam Cheikh Ibrahima Fall nag kon Babul Muridina leen koy dàkkantalee waajuram wu góor mooy Serigne Ahmadou Roqiya Fall waajuram wu jigéen mooy soxna Seynabu Njaay maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gane àddina ci atum 1855 maam Cheikh Ibrahima Fall nag am njàngam nee nañu mi ngi jàngee ci dëkk bu ñuy wax njaari ci wetu njébbi wala jànge alquranul karim ak lenn ci xam-xamu sariya yi waaye nag wax nañu ne Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon mu jàng risaala ginnaaw ak jaayanteem maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu tolloo ci ñaar fukki at ak juróom-ñett ci la tàmbalee xeñtu dëgg ak lu koy àggal ci yàlla ci noonu la tàmbali di wër sëriñu tarbiya bu ko mën a àggale ci yàlla subhaanahu wa taala la ko dalee ca booba di 1882 maam Cheikh Ibrahima Fall dañul di wër ci goxi réew mi ak barabi xam-xam yi ak jaamukatu yàlla yi ci tundu Kajoor ci noonu jaar na Tayba Dakar ci la ak ay sëriñ ak ay woroomi xam-xam waaye taxul aajom faju ci li muy wut ca wëram googee ba ni ko sunu borom womatee ba ci sëriñ Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkk a jaayanteeg sëriñ Tuuba ci bi mu amee ndigalal yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci yeesalaat lislaam woote jëmee ci yàlla subhaanahu wa taala ba mu dajeeg sëriñ Adama Gueye la yëg ci xelam ne gis na la ko réeroon mu ànd ak moom ba àgg ci ku baax ki muy Sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ne agsi na ci Sëriñ Tuubaa la xam ne gis na sëriñ bi mu doon wër ba ci la waxee léebu wolof wu siiw woowa te mooy xobu xal xajul ci gimuñu teef jubloo wax rek ne Sëriñ Tuubaa dong nga ko àttan mën ko yóbbu ci boroomam boo demee ci taalifu sëñ Muusa Kay bim tuddee àddina ndax day bëgg a jeex sëñ Muusa Ka mi ngi fay wax naan mas nay xibaar ak jébbaloom ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di xaw baraw pexem marit ba xam ngërëm bari murit te dooturee di tex-texi mu dal di dem Tayba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar seet na sëriñ Tayba Dakar ci jàkkalay xamee pexe mu tëdd guddi listixaar bët set mu xëy ba tusubaar sëriñ Matar Ture fa jaar leeram nga wan ko luy pexe Matar Ture nga yodi joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ bi yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay fexe
mu gis sëriñ Adama Gueye sànni mbiram daldi ca ngoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ bi naa ko foofa xee mu wax ko tegtal ya fa moom sëriñ bi wan ko la fa moom mu xam ne gis na ka ko moom mu daldi fab mbiram joxe mu suubu far ba jiitu leen Bamba ne kii ëpp na leen leeram gu rëy gi raw wër na leen fu mu toll xol bay nux nuxi wax na ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ci bés ba ñuy texe jaaraama sayxi Ibra Faal lamp bi sayxi Bamba taal leerali réew mi yaa kamaal yàlla nga dollee berexi sëñ Musaa Kane ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na daara ja di sóor moo njëkk yalwaani di woor ñu di ko ree di tex-texe yendoo liggéey fanaana root gaayay xërën banaa xureet ba luy ganaar ne kurkureet moo ko xewal daawul doxe moo fa xewal na yoo di raam moonu teree woyooti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muriitu di fexe fekk na daara ja di riir moo dindi àllarbaak di beer lu Bamba wax mu daldi buur lu mosaam daldi joxe moo fa xewal soli sagar moo fa xewal saxoo sikar moo fa xewal sëqal kawar daaw fa bay di rox-roxi ba mu demee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër gi Bawal nay soq te rooti diwal booleg liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daldi naaw foore ju rëy ja santa saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil muritu du pexe mboole muridi di ko soow mu mel ni dof bu mata yeew ba mujj far ñépp ne siiw meloom ya far di ko doxee mu jiitu far amul morom far gëni mbokk gëni doom jaaraama xadim wàcc nga wàccaalek texe maam Cheikh Ibrahima Fall nag bi muy jaayante ku baax ki sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu am na lu mu waxante ak moom xisa bu gudd la sëriñ Basiru Mbàkke andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall daa wax sëriñ bi ne ko man de dara taxuma jóg lu dul ngir wut sëriñ bu ma mën a àggale fa yàlla sëriñ boo xam ne dana am ci moom leer góog dana jañ lëndëm yi di wuññi màndargay dëgg te muy koo xam ne bu ma gisul lu dul ba melu koo xam ne melo yi yemb na ci moom sama dëggal ci moom dana ma may li may wut teg ca ne ko maa ngi jaayanteeg yow dara itteelu ma ci àddina waaye sama yitte mooy yàlla ak alaxira sëriñ Tuubaa daldi tontu maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibrahima Fall man de bu ma amutoon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu dul ne biddiw yii ak asamaaw siima tiim wóor na ma ne ñoo ko daa tiim mu di leen gis dana ma wér ne sama pas-pas ak sama cofeel ci moom dana ma may li ma bëgg loolu ko sëriñ Tuubaa tontu maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw ak jaayantem ci la ko sëriñ Tuubaa daal di sóob ci yoonu tarbiya ak pasteef feral bakkanam ci àddina ak bànnee xam dañal ci moom bëgg daraja ak alal saxal ko ci jëf lu baax ak yéene ju sell ci lépp tàggat ko ci sikrullah mooy tudd yàlla ak dëddu àddina maam Cheikh Ibrahima Fall ak dëggum akub nangum tax na mu daal di ràññee ko fi saasi nekk teg luwaay ci pasteef bu kawe ak murit gu dëggu ak jeex tàkk ci sëriñ Tuubaa ba àgg ci maarifatu billah ak wusool maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi bokk ci ñi njëkk a jaayante ku baax ki ñim njëkk a defaral boppam ca Daaru Salaam ak Tuubaa yóbbu leen ci daraja yi gën a kawe ci kamaal muy matuk jikko ak xerfaan muy xam yàlla ca ñooña la bokk jëfam ci yoon wi mi ngi bokk ci magi taalibey sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci ndigalal sëriñ Tuubaa defar nañu ay junney nit ci diir boo xam ne diir bu néew la muy ñim tarbiya ak ñimu tuubal ci Kajoor ak Bawal ak Siin moo xam ñi doonoon ay buur wala ay dag bi nga xamee ne ab liggéeyam àgg na dem na Ndar ci ndigalal sëriñ Tuubaa ba ñu baari dugg ci yoonu murit jaar ci moom mu sóob leen ci murit gu dëggu ak pasteef ak jëfal yàlla bokk na ci magi taalo bi gungi woon sëriñ Tuubaa ba ca waax ba
muy poor ca ba muy dem ci tukkib géej gi ni ko sëriñ Mahamadou Amin Diop Dagana nettalee ci diirub tukkib sëriñ bi daawul dëñ di yóbbu ay àddiyaam ak dund bu jëm ci njabootu ku baax ki ci Tuuba ci maam Cerno Ibrahima Faati nga xam ne moom moo leen yoroon ku daan dimbale foqara yi la ak doxandeem yi maam sa Ibrahima Fall ku amoon doole la ci Ndar ku kilifay tubaab yi daan bàyyi xel la bari na itam jéego yu mu dox ci xamal tubaab yi dëgg-dëgg sëriñ Tuubaa mooy kan xamal leen ne du nitu ay te li ñu yaakaar ci moom taxu koo jóg doxin wi mu amoon nag moom maam Cheikh ci bi sëriñ bi demee ci tukkib géej gi doxin woo it moom la continuer am rek ci bi sëriñ bi demee gànnaar ba bi sëriñ Tuubaa dellu see Sénégal Cheikh Ibrahima Fall dañul ci di ko siyaara ji lu baari ak di ko yot addiye yu rëy ak sax ci jëfal lislaam ci jullit ñi ak yarak defer jikko ñi ko topp ngir jëm yàlla subhanahu wa taala ak sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu nekkoon it di boroom xam-xam bu mag a mag a mag bokk na ci liy dëggal loolu téeréem bi mu taalif muy Jasbul Murid maam Cheikh Ibrahima Fall nag ak dellum ci boroomam mi ngi dellu ci boroomam ci atum 1930 yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeen kon lii ab tënk la boobu mu ngi jëmoon ci jàmbaar ju tedd ju baax jooje muy maam Cheikh Ibrahima Fall allahuma salli ala sayidina muhammad hadad ma fi ilmi la salatan daimatan bi dawaami mulki la